رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. ñu ànd ak yéen ci sunu dars ana wa Ramadan. démb ñu jëloon zakatul fitr, waaye ci mbetteel bi ñu paree dañu jot benn vidéo ñaari nit, kenn ki di laaj kenn ki di tontu. kenn ki di wax ne zakatul fitr amul ci lislaam ak julli korite amul ci lislaam. muy mbetteel bu garaaw ab jullit bu toog di weddi lislaam, di weddi waxu yonent, di weddi diine. mbokk jullit yi, 25 xadiis a ngi nii yu wér këng yuy wane ne zakatul fitr ci koor la bokk. moom dane zakatul fitr bokkul ci koor. 25 xadiis laa wax yu wér këng yu jóge ci gémmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yuy wane ne zakatul fitr yonent bi moo ko farataal ci jullit yi. xadis ba ca jiitu mooy xadis ibnu umar radiyallahu anhuma qaala mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri min arramadan sa'an min attamri aw sa'an min as-sa'ir ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-unsa was-saghiri wal-kabiri min al-muslimina rawahu al-jamaa. ibnu umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ci julli gi joxe zakatul fitr ci ramadan. bu ñu wooree balaa ñuy génn di julli ji, yonent bi ne nañ joxe zakatul fitr. mu nekk saan min at-tamr, ñu joxe ko ci tàndarma wala dugub. ci jaam da koy joxe, gor daf koy joxe, góor daf koy joxe, jigéen daf koy joxe, xale daf koy joxe, mag daf koy joxe bu fekkente ne ab jullit nga. loolu mooy premier hadis. ñaareel hadisu Bukhari te imam Ahmad génne ko ak Abi Daawud, mu ne wa kaana ibnu Umar yu'ti tamra illa aaman waahidan a'waza tamr fa ata as-sa'ir. imam Ahmad nettali na ci hadisu Bukhari ak Abi Daawud ñu ne ibnu Umar da daan joxe tàndarma lu dul benn at boo xam ne tàndarma yi dafa am feebar bu ci dugg. ibnu Umar daal di joxe dugub. mbokk jullit yi, ci hadisu Bukhari mu ne wa kaanu yu'tuuna qabla al-fitri bi yawmin aw yawmayni. ñetteelu hadis mu ne sahaaba yi dañ daan joxe balaa julli idul fitr ci benn jour wala ñaari fan. buñ ne julli gi des na ñaari fan ñu joxe zakatul fitr, buñ ne julli gi des na benn fan ñu joxe zakatul fitr. mbokk jullit yi, naka la jullit di tiimee waxi yonent bi di ko weddi naan bokku ci? subhanallah subhanallah. jullit tiim ci waxu yonent bi di ko weddi naan zakatul fitr bokkul ci lislaam. te hadis yi ne weng 25 hadis ñetta ngo. hadis ba ca tegu hadis abi saïd
nee na kunna nuxriju zakatal fitri saan min altaami aw saan min alsairi aw saan min altamri aw saan min aqtin aw saan min zabinin axrajahu. Abi Saïd nee na nekkoon na ñun sahaaba yi di génne zakatul fitre mu nekk ñam goo xam ne ci ceeb wala ci tàndarma lañ ko daan joxe wala yu mel ne noonu wala lu mel ne diw. mbokki julit yi jëlee nañ ci hadis Abi Saïd ba tey Nisaa'i boobu moo ko génne mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri sa'an min at-ta'ami aw sa'an min as-sa'iri aw sa'an min tamrin aw sa'an min aqtin wa huwa hujjatun. nee na jëlee nañ ci hadis Abi Saïd mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na joxe azakay muurum koor ci ñam min at-ta'ami mu nekk ci ceeb bele wala ceeb wala tàndarma beneen bi hadis daarul qutni boobu tamit benn la ci hadisu ibnu umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane amara bi zakatil fitri an tuadda qabla al xuruji nnaas ila salaati rawahu al jamaa illa ibnu maaja. ibnu umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu joxe azakay muurum koor balaa ñuy julli ci balaa ñuy génn jëm ci jullikaay ba nañ ko joxe. hadis ibnu abbas nee na farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhratun lissaa'im min al-lagwi war-rafas wa tu'matun lil miskin faman addaaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqati rawahu abu dawud wa ibnu maaja. ibnu abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na azaka muurum koor mu nekk day laabal ki wooroon ci caaxaan yeeg mbóosóor yim doon def min al-lagwi war-rafasi caaxaan yeeg mbóosóor yi ak yu daganul yim daan def yu ndaw. nee na waaye ñam la goo xam ne day bégloo ab miskin biñ ko jox. yonent bi nee na faman addaaha qabla salaati ku ko joxe balaa ñuy julli ji fa hiya zakatun maqbula yàlla def na ko azaka bu muy nangu. képp koo joxe bu ñu julli jee ba pare nag fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati day nekk benn sarax rek ci sarax yi. doomi ndey yi mbokki jullit yi nañ yëg ne diine ji dafa am ñu ko rax ay bukki yoo xam ne dañoo sol ay mbubb yoo xamante ne mbubbi jullit yi lañ sol dugg ci biir jullit ñi di yàq ak di weddi ak di lëndëmal ak di gëlëmal nit ñi ak bëgg indi ay sikki sàkk ay duut ci dundu doomu aadama yi. boo ne yàlla nee na ñu firee ko neneen buñ ne yonent ñu ne wérul wala bokk ci wala du ay wax yoo xam ne kenn xamu ko ci biir Sénégal tey te li doy waar ñoom ñoo fees del ci écran télé yi. dafa mel ne borom télévision yi dañuy collaborer ak yàqkatu diine yi. effectivement loolu sax moo am dañuy collaborer yàqkatu diine yi di leen woo di leen ubbil plateau yi. wallahi allazi la ilaha illa huwa. mbokki jullit yi zakatal fitre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci ñun. mu ne day laabal ki wooroon ci ay mbóosóoram ak ay caaxaanam yim doon def. yenn saa yi wax yi nga xam ne da koy rëcc te du ko tey. nee na mu nekk tu'matan lil masakin mu nekk ñam boo xam ne day bégal miskin bi nga xam ne amut. kon bu nu dégg waxu gaa ñi nga xam ne diine ñoru leen diine yittelu leen gëmuñu diine bu leen déglu. doomi ndey mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk déglu leen téere yàlla déglu leen téere yonent bàyyi leen leneen lu dul loolu. da leen di sànk da leen di réeral da leen di teggiloo ci yoon wu baax bi. déglu leen yàlla ku yonent ku leen wax diine ne leen ko fa ko yàlla wax
wala fu ko yonent wax ku leen di wax diine def leen nangam ak nangam nee leen ko fan la ko yàllaa ko yonent wax ngeen noppalu. wallahi alazim su ngeen tàmmee ku wax ngeen ne ko indil ñu dalil fan la ko yàlla wax fan la ko yonent wax ngeen noppalu. waaye Samba nee na Baye diw nee na Baye Moodoog Baye Dembaak lan mooy Baye Moodoog Baye Demba loolu du ay hadis loolu du diine. Baye Samba nee na Baye Moodu nee na dégg sànq laa dégg ñu naan benn waay bar la woon diw moo ko dekkil bar la woon kenn ndox la woon diw a ko dekkil defaat ko nit. xoolal caaxaan yooyu ñuy jël di ko dugal ci diine ji ay diw bar la woon diw a ko defaat nit diw ndox la woon diw a ko defaat nit non c'est pas possible. mais Sénégal xaw ma fuñ jëm. te yonent bi doon wax ne innama axaafu aleykum aimatil mudillin li ma ragal mooy ngeen am ay njiit yi réeralaate tey foofu lañ toll. njiit yoo xam ne xamuñu yàlla xamuñu yonent kenn mun la cee waxal taril alxuraan fukki saar yu mat wala mu tegal la juróomi xadis yu wér yu mat. ay caaxaan rek Baye Moodoog Baye Sambaak Baye Demba ba mu naawee feek Baye Moodu kapte kook néew yi dañuy jóge ci armée li di naan kafe mooy la néew yi naan kafe nga defe ne nit dina dee dekki naan kafe delluwaat ci armeel yi. waaye nañ waxante dëgg waay nit dina dund dee ñu suul ko mu dekki naan kafe delluwaat ci armeel bi tëdd. ñun ban adduna lan nekk. mais est-ce que Sénégal yi dëgg réellement xel yaa ngi seen xel a ngeeg ñoom. question bu may laaj ndax ma ne Sénégal laa wax ñi fi yeewu dëgg ndax xel a ngeeg ñoom xel wala lenn ci ñoom boobu. lii mooy lan. ay nit néew yuy naan kafe ay bari yu nekk nit ay ndox mu ñuy soppi nit loolu mooy lan. te ay doomu aadama koy def. doomu aadama bu mënoon dara du dee. te ki li doy waar mooy kiñ naan dekkilaate na dee na bu yàgg. kuy dee di nga defar ay bar nit dañu delloo si war xel yi xam ne mbir mi diine la du ay farfarloo taggaate yëkkati lii duufal lii. lenn dong moo fi duuf mooy yonent bi. lenn dong moo fi duuf mooy yàlla. lenn dong moo fi duuf mooy lislaam. lu dul loolu pënd ak poussière la du dara du tus. soo duggee bàmmeel kenn du la ko laaj boo dekkee kenn du la ko laaj soo deewee yàlla lañ lay laaj ak yonent bi man rabbuka wa ma diinuka wa man nabiyuka wa ma kitaabuka ñeenti lañ lay laaj ana yeneen yi ngeen di duufal. yal nañ yàlla def ci ñun dégg ak topp. ñoo ngi jéggalu kàddu yi mbokk jullit yëpp réer rek la ñuy bañ ñu réeral jullit yi. yal na yàlla taxaw ñëpp. yal na yàlla won dëgg wërsëgal ñu topp ko. yal na yàlla won neen wërsëgal ñu sori ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.